mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xeexaw réew mi ma leen koy fas yéenee defal bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles kon xam ngeen ne tey talaata 10 novembre 2020 sunu waxtaan wi ñu tuddee xeexaw réew mi day gën a am solo duma tàyyi di ko wax la répétition est pédagogique. Semaine dernière dama doon wax ne ci sur le cartel mafieux politicard la caste des voleurs nga xam ne par des raccourcis politiques des postes de nomination tànn sa bu la neex sunu kooku mooy c'est la règle taboue au Sénégal semble-t-il loolu moo fi nekk misérabilisme moo fi nekk combine complotisme tout azimut te loolu dafa nekk sax un euphémisme déroutant à dormir debout et à couper le souffle kii nga xam ne moo fi nekk di digle cangaay mësta set dafa tilim taq répp am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola boo ko dénkee am réew lëmm askanam lay fal ak waasoom ak ay dagam waaye nag Macky Sall nan jaar ci digg bi dafa fen ba jàll xaalis mooy fale ak fen waaye nag jàll na muy le coronavirus plus himself en chair et en os muy Macky Sall le personnage atypique des parodies et des paroles dédites. Macky Sall n'est jamais peu ou prou un homme d'honneur xam na ko waaw waaye nag li nga xam ne mooy coow ci àdduna bi vous le savez sans doute depuis la semaine dernière ba tey jii tous les yeux sont braqués sur le trumpisme surexcitant qui a un caractère monarchique mi ngi défrayer hystériquement la chronique ndax muy occupé par devers la une des journaux et des médias des États-Unis et ceux du monde entier. L'actualité aux États-Unis est riche en rebondissements. Ce qui se passe là-bas est déplorable. Donald Trump crie haut et fort et dénonce le système, ce qu'il appelle les fraudes massives, comme si il n'est pas un homme du sérail, on dort debout. Waaye nag son corollaire permanent au Sénégal et en Afrique, des satellites pantins passent comme une lettre à la poste ci sunu Sénégal gii nga xam ne ëllëgëm dafa lëndëm kuruus dara wóoru baadoolo yi nga xam ne dañoo nekk ay tyran ñu leen yilif ñuy sàcc di ko jox ñu leen yilif ñoom dañuy régu di utiliser la force publique wérgu yaram yitteelu leen koom-koom yitteelu leen dara yitteelu leen seen bopp rek ci la ñu nekk te xamuñu dara maanaam les politicards waaw ñoom ci loolu la ñu mas a nekk ay mercenaires la ñu ñoom ñépp daanaka les principaux pouvoirs politiques qui se sont succédés jusqu'ici ont manifestement failli à leur mission régalienne
musuñoo déglu benn yoon Cheikh Anta Diop le kamit panafricain, grand savant, scientifique, égyptologue, historien le plus élevé de tous les temps, qu'on le veuille ou non. Ndax kii fi nekk muy baadolo bi muy Macky Sall décret présidentialiste qui la nekk totalement inflationniste automatique qui lui servent de gouvernance ethnique muy le potentat nga xam ne daf ko nier vertement fait abroger la constitution moribonde qui a un caractère totalement blasphématoire li fi nekk moo fi nekk ndax le mal endémique ira en pis buñ ko saafarawul waaye nag suñ réew mi wax fi dëgg day indi musiba depuis 2012 à nos jours une justice soumise nekkatuñu justice musuñu ko nekk c'est des justiciers aux ordres au service d'un malfaiteur qui bande ses muscles à la moindre incartade en l'occurrence Macky Sall nga xam ne bokk na ci les médiocres des références qui font l'histoire à la place des bons minoritaires. Procès présumé judiciaire interminable, cataclysmique, surréaliste à sens unique, mu ci indi des surenchères yoo xam ne moo nekk ci ginnaaw. Procès politique yooyu soi-disant en fait procès politique la waaye procès judiciaire yi n'obéissent qu'à des sourcements politiques ndax Macky bëggut contradiction bëggut un état de droit ci loolu la nekk ndax dafa fuuy décret présidentialiste mu yónni mu indiwaat la CREI mu tuddee ko sa cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste une cour martiale unique au monde digne de la Stasi. Conflit d'intérêts qui est totalement illégal, juridiquement, moralement, cliniquement et politiquement, une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience. Kooku mooy le prédateur tonitruant autocrate de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes. Macky ci loolu la nekk le pouvoir rend fou pour ki nga xam ne yaakaaru woon ne dana ko nekk. Macky insulte par-dessus tout et par-devers le suffrage universaliste. Sunu Sénégal gi dafa tumuranke wérgu yaram amu fi ci sunu Sénégal gi nos hôpitaux dañoo mas a nekk des mouroirs à ciel ouvert ki ñu amal affaire dafa nekk un absolutiste Machiavel traître dans l'âme jusqu'à l'abîme muy Macky Sall mbir mi jërta rafetal di ko xuntoo le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste moo ëpp xaalis fuuf les présidents des pays développés kon di fi wax di rafetal naan un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu ay fen la il y a lieu de parler d'un capharnaüm ou d'un amas de cafards et de vers de terre tribaliste baveux ki ko jiite muy le caïd putschiste clanique clinquant né l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident Nedoko Bandoum de la démesure et la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté inégalable nga xam ne baadolo bi bés bu yàlla sàkk de indi ces lois scélérates alors que normalement bu nekkoon ci dëkk bu silvissé politiquement Macky s'éterniserait en prison pour le reste de sa vie ñu jox ko des circonstances aggravées ndax day bénéficier ipso facto et immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour moult crimes financiers, économiques et perte de ses droits civiques supposés. Sa place mësta nekk au palais waaye à Rebeuss son Guantanamo waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais yi ak sénégalais yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu leen di tudde les sénégalais de l'extérieur suñ jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti te di leen sant
ak di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen ñu déglu gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak sunuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne góor yi bu ñuy def seen waxtaan sunu waxtaan ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal góor yi di ci def des rediffusions par des audios très audibles toute la semaine góor yi gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique et de pédagogie, d'altruisme, d'abnégation. Nous mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel, profanateur, mécréant dans l'âme. Macky Sall fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 dans des circonstances totalement exceptionnelles, inédites, à défaut et par dépit. Voyez, wedd na lépp kooku mooy le minable kleptocrate, le changeant des horloges des heures, des l'heure, agitateur, traître, teigneux en place, amul ben mérite, te amul ben scrupule, te amul ben empathie, te amul ben humilité, peu ou prou, ni de moralité, xamnako dans son fort intérieur qui est en totale putréfaction. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme. Macky Sall est un accident de l'histoire. Toute sa politique daf ko teg ci ay tappale ak ay combine à gogo ci la nekk mu teg ko ci guerre yaakaar ne dana ko jik waaye nag day yónni ses larbins ses justiciers mu teg leen ses armes de guerre nga xam ne loolu mooy tardeel sunu réew mi waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci di wax ci rajo sunukër.com nga xam ne gor yi bu ñu paree ci seen waxtaan sunu waxtaan ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut ñu indi beneen waxtaan ñu koy def ci dimanche bu nekk ñu tuddee ko la voix des jeunes nga xam ne baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ci def seeni réflexion remarquable prodigieuse ñu koy tabal ci boppu sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale nga xam ne sunu réew mi dafa tumuranke sunu existence mooy dañ ko def pour ñu def fi un véritable état régalien de droit, séparation des pouvoirs am fi une justice impartiale non soumise am fi de manière que contre-pouvoir am fi nga xam ne sunu Sénégal gi soit indépendant souverain et libre sans la liberté kenn mënut a tabax lu jag waaye baadoolo bi lépp daf koy tere évidemment kooku mooy l'envoyé spécial colonial muy Macky Sall attitré en Afrique et accrédité à Dakar nga xam ne ci 2012 ba tey jii noo ngi assisté à une république des scandales et ses casseroles torrentiellement infinies avec le summum d'une dictature qui tourne comme jamais en plein régime intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne ci ay parjures cataclysmiques ci la ñu nekk waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñuy gis-gis de la démocratie sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye la servi bii fi nekk yoonam nekku ci ndax day occulter la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall boo xam ne dafa nekk ci ndax ci loolu la mas a nekk le champion de la rupture aléatoire et de la corruption muy le chantre du népotisme du négationnisme nga xam ne ci loolu la nekk waaye une certaine presse démb qui se déchaînait pour un oui pour un non et de façon péremptoire abusive sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade qui en avait naturellement pour son grade était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés waaye curieusement la même affluence répugnante nauséabonde dañuy changer seeni po waaye nag dañuy garder
seeni nature waaye nag dañuy crypter les discours du farandole du tyran muy le caniche de l'Occident nga xam ne Macky Sall buy briser de plus en plus les consciences abîmées ñuy rafetal maanaam la même servilité dañuy changer de tonalité et de sémantique ndax ñi mu ñoo wax li ñu bëgg a wax waaye nag préfère parler de gros morceaux de corruption péché la waaye nag seen yoon nekku ci ndax ñoom dañ ciy participer ndax dañ ciy bànneexu loolu mooy gëmuñu dara waaye kii nga xam ne muy Macky Sall nga xam ne day tagg l'apologie du nazisme monétaire muy l'ingérence monétaire nga xam ne day wane ne amul benn iota de patriotisme encore moins de panafricanisme te amul benn civisme muy le dictateur bii nga xam ne def ne la monnaie coloniale est bonne à garder muy le franc CFA waaye nag ak son pédigré nga xam ne ay jumeaux lañu muy Alassane Ouattara ak Macky Sall fexe nañu ba tappale et compagnie ñu ne bi nga xamante ne bii ne gor yi maanaam nous les panafricains dañoo nekk debout ba tey jii ci loolu lañ nekk ñu ne dañu fi jëlee franc CFA bi ndax l'éco mooy ñëw éco ñëwagut waaye dina ñëw waaye du jëriñ dara ndax dërëm bi génnut gaal gi lu jiw a jeexul jógu fa ndax franc CFA bi ak l'éco bi c'est bonnet blanc ak blanc bonnet waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis une famille te noo ngi dingat bu baax l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak piccatique Macky Sall takkal leen ndomboy tànk yu gën a kawe de haute stratégie nga xam ne mbir moomu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un corporatisme indignement ethnique Macky Sall jox leen ko dans toutes les structures de l'État vassalisées jusqu'à l'ALI comme si les compétences et les expériences des CV de ramassis bidonnés se mesurent scandaleusement et exclusivement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnant kooku mooy la conviction surannée du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ndax amut xam-xam ndax moom day gis ne la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications indignement idiocratiques te loolu ñoo ngi koy ñaawlu te loolu gis nañ ko ci Mariam Faye waxatul dara moom ak mbokkam yi ak ay rakam ñoom ñëpp un village entier la leen Macky Sall nommé nga xam ne mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko Macky Sall a nommé plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants loolu tax na ba nga xam ne ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu Sénégal gi jëm ci kanam ndax ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo suñu ko nekkutoon àdduna tukki ndax toute critique bu gën a neew ko bari son auteur teg ko ci dëgg mu prouver ko matériellement nga xam ne baadoolo bi day déglu muy Macky Sall le tyran encombrant dana yónni ay surgaam maanaam ses auxiliaires de service c'est tonton Macoute ñu defal ko un mandat de dépôt presto illico waaye les fonctionnaires politicards paresseux mercenaires alimentaires ñoom dañuy xam noppi di sëgg waaye nag se transforme en sarabande des vers de terre baveux li ñu doon ndax dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres unifiés dans la boivent sans répit le calice jusqu'à l'ali du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbaggum sunu réew mi en toute impunité et en toute circonstance ci mbaggum sunu réew mi ci la ñu nekk waaye nag dañuy naan kati jantabe
waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant, lequel, paraît-il, n'a pas de défaut, mais rien que des qualités monnaie te gëmuñu ci dara. waaye baadalo bi day jël ses propres intérêts mal placés mu teg ko ci goree ji nga xam ne daf koy lier avec ceux de ses parrains tapis dans l'ombre nga xam ne ñoo koy soutenir mordicus dans le secret des dieux et de façon souterraine nga xam ne ñu koy def au nom de la stratégie géopolitique internationale golo di bay babu dunde waaye nag ñun dañoo nekk ci suñu nelaw ak ci suñu résignation waaye nag ñoom dañuy jëf kon un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ndax ki ñu amal affaire dafa nekk un indigne chef de bande d'un parti politique clanique clinquant nga xam ne ci loolu la nekk guddi ak bëccëg yàgg na ko wone ci sunu digg penc mi ci sunu digg dëkk bi depuis 2012 ëpp na nañ ko wàññi muy le pion Macky Sall kii nga xam ne dafa mas a nekk le label du foutoir en chair et en os nga xam ne démb ak tey ñu ngi koy peindre sous les défroques victimaires des leurs et sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie autoproclamé faiseur de roi et d'opinion ñu rafetal naan Macky Sall ak Alassane Ouattara bokk nañ ci les dirigeants de la planète entière nga xam ne dañoo nekk des dirigeants très influents c'est des dirigistes c'est des arrivistes des pantins nègres de service ñu jokkoo avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place waaye aujourd'hui plus que jamais le larbin ragaillardi continue de jouer nécessairement et obligatoirement sur le piano américano-français waaye yoonam nekkul ci à nos attentes sociales pressantes il n'en a cure et s'en fout de tout il n'en démord jamais il passe tout son temps à restreindre drastiquement et davantage la liberté d'expression ndax day gën a jënd les consciences abîmées présumées notables de l'heure waaye nag yëmut ci loolu ndax day commander bés bu yàlla sàkk du matériel de répression waaye nag les populations sénégalaises lassées et laissées pour compte siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier extensible ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi dis na gan waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu duñ ci ànd suñu Sénégal gi il faut que ñu tabax ko suñu Sénégal gi lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam ndax la répétition est pédagogique du ma taay di ko ndax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être suñu rajo bu mag bi mës a nekk ci les chantiers battus ndax suñu rajo bu mag bi day populariser la démocratie ndax day proposer du neuf te day briser les tabous ndax day bousculer les idées reçues ndax suñu rajo bu mag bi ci loolu la nekk ndax suñu rajo bu mag bi mës a nekk ci les conventions ubiesques de l'établissement s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le sens des progrès immense, exponentielle, salutaire et indispensable pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, sur des bases voulues, ndax qu'on le veuille ou non. Et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société, reste nag le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public ñoo fa nekk ñoo fa mas a nekk ñu leen di jox ay CV di leen jaay guddi ak bëccëg te loolu gis nañ ko ci de la maison de la presse nga xam ne la rajo Racine Talla Macky Sall te loolu moo am ci APS te loolu moo am ci le journal Le Soleil jant bi yaa xam mbay day xar mat même la presse privée ak publique tous passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments politicards soumis nga xam ne ci loolu lañ nekk aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg amuñu benn patriotisme ni de civisme ndax ci loolu lañ nekk waaye nag
su rajo bu mag bi mooy mottali seen i ndëngate te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne su rajo bu mag bi nga xam ne moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sun rajo bu mag bi de renommée internationale nekk ca Californie. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles, les plus importantes, si diverses et variées par leur qualité éminemment prouvée, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique internationale qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne dañ fee nekk di embellir di ko gën a yokk le bilan si chaotique du négationniste ethnique révisionniste et dont l'immoralité maraudante sans égal exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN loolu jaaxlunu de la part d'un menteur professionnel profanateur mécréant franc-maçon qui ment plus qu'il ne respire sunu Sénégal gi du génn ci pénombre bi ak ci lëndëm gi et du guêpier infernal auquel badolo bi teg na ko depuis 8 ans nañ ko wàññi. Il faut que ñu régler le compte du traître Macky Sall himself en chair et en os et sa bande de fouille-pouille alignés bu ñu ko defut suñu dëkk bi day gën a dellu ginnaaw waaye nag notre rajo sunu kër nga xam ne un panel d'intellectuels, d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre nga xam ne doué en matière de s'exprime en toute logique en toute conscience de cause et en toute indépendance et en toute conscience nga xam ne ñooy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines nga xam ne ñooy décortiquer l'actualité nationale et internationale nga xam ne dañuy font part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux ak politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañuy gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais égarés par leur manque de conscience qui se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments ndax dañ koo gis ci politicards yi te loolu su rajo bu mag bi ci loolu la nekk ndax moo nekk notre radio la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal muy sunu Sénégal gi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bëgg sopp ko waaye soo ubbee l'actualité bi ci Sénégal da ngay rus te da ngay jommi ndax l'actualité politique bi day bari te day senn te day siit duñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teera ndax l'actualité politique bi day gën a abondante de plus en plus puisque les plus marqués dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC suñuy principe daal mooy fexe ba rassembler autant de patriotes sénégalais ak sénégalaises autour d'un idéal commun. Pour cela nag il faut que ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination ñu indi ci patriotisme ñu indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñu indi ci nag suñuy ténacité kenn ku nekk ñu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jënu mag wi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne suñ réew mi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi suñu soldats si ñu jox leen mooy yu takku yoo xam ne ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes ak terrestres et nga xam ne ñu mën fee def la liberté de circulation des biens et des personnes nga xam ne waaye baadoolo yi seen yoon nekku ci te loolu Cheikh Anta Diop yàgg na cee wax waaye Cheikh Anta Diop kenn mësut a dégg kenn du wax aw turam ci politicards yi muy le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain nga xam ne le scientifique historien égyptologue de tous les temps moom da daan mas a wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique
et intellectuelle et y mettre le prix, sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique pourrait devenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. Ouais, les larbins de la trempe de Macky Sall seen yoon nekku ci accord de défense ci la ñu nekk ndax dañ cee am njëriñ loolu moo wane ne ay traître lañu loolu moo wane ne indépendance amu fi ndax pays yi nga xam ne dañoo am fayda du ñu signé mukk ay accord de défense lépp lu ñuy def dañ koy def ci seen coobare bopp su fa pétrole amee ak gaz dañ koy nationaliser ipso facto te loolu dagan na loolu moo tax ñu nekk ci suñu combat légitime ñu mën a réformer impérativement et tout de suite le régime présidentiel moribond prédateur ñu remplacer ko par un régime parlementaire leneen lu ñu def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau suñu réew mi nañ ko gën a tabax gën ko redémoler dans le sens des progrès ñu def ci des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais ak sénégalaises imbus de la fibre d'honneur suñ fi bëggee am une gouvernance irréprochable ndax ci loolu si c'est une tâche primordiale kon il faut que nous nous créer obligatoirement les conditions d'une véritable gouvernance politique, économique, saine, transparente, financière, attentive, c'est li nga xam ne mooy njariñu sunu réew mi maanaam nos intérêts vitaux légitimes nga xam ne de la nation sénégalaise pour toutes ces raisons nag nga xam ne pour ce faire il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant dit, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale et la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fi, sécurité en fi, de lu ci manqué dara du xew. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew nunu mën a def daal ndax ci nun ci loolu la nekk il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne jàngkat yu mag lañu ndax c'est des soufis nga xam ne ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi te bu nu fàtte aussi suñu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré la supériorité numérique et matérielle des envahisseurs nga xam ne a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie a livré des combats acharnés sans merci combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop notre héros national emblématique qui tomba sur le champ de l'honneur les armes à la main à la bataille de Derklé le jeudi 27 octobre 1886 avec 2 de ses enfants majeurs Thiendella Niabass ak Sakhewari Niabass nga xam ne ci bis boobu beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie yal na leen yàlla xare àjjana ci combat bu metti boobu ndax démb ci Sénégal en tout cas ci Kajoor n'importe qui daal ne pouvait pas prétendre le titre de damel du Kajoor ndax li nga daan wuyoo da nga koy nuru te dangaa waram fitu gaynde ndax ci jamono jooju il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te dangaa war a nekk un homme de poigne te doo trembler comme une feuille morte dangaa war a subir nag des épreuves d'endurance tout azimut te dangaa war a combattre nag en même temps sur le terrain des hostilités nga xam ne Lat Dior Ngoné Latyr Diop def na ko à l'âge de 15 ans moom rek moo ko def ci àdduna bi keneen defu ko fi waaye ci sunu Sénégal gi nga xam ne des temps modernes méconnaissables kenn xàmmeetu ko nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres des postes de nomination tànn sa bu la neex ki nga xam ne moo ci jiitu muy Macky Sall dafa fen ba jàll ndax xaalis mooy fale ak fen lu mu wax weddi ko nga xam ne daanaka ñoom ñëpp dañoo nekk des multimilliardaires par des raccourcis politiques des postes de nomination tànn sa bu la neex nga xam ne se réduisent presque tous en roitelets
pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille, dévergondés entourés de garde-corps, se donnent lamentablement la qualité de dirigeants imaginaires. Yo xamné xam nañ né ay musuñu ko nek ni de près ni de loin. Te buñu faté aussi suñu jàmbaari ju mag ji nga xamné muy Lat Dior muy Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore. Il faut que kon ñu cultiver fi nak le civisme chez les populations. Ndax le civisme dafa mas a nek le réflexe décent de tout citoyen et responsable qui a sa place dans la société. Ndax le civisme doit impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. Ndax soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye Macky Sall day moom yaakaar na ne ay droit rek la am waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC ñun day bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique ndax ci loolu noo ngi def une vaste campagne de sensibilisation massive nga xam ne de façon que chaque citoyen sénégalais et sénégalaise fu mu mën a nekk dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote seet ki nga xam ne ginnaawam set na kenn musu ko tuumal ci dara ñu seet ndeyam ak baayam ak ses descendants ba xam ci lu nekkoon démb ay traître lañu woon wala dañu nekkoon ay résistants su fekkente ne bii ne xam nañ ne lim am jaadu na ndax dafa set wicc ñu watel ko nag en toute logique en toute conscience et en toute indépendance. C'est qui nga xamné moy défendre pas son altruisme récurrent. Muy seet ki nga xamné moy défendre l'intérêt général ñu watel ko su fekkente ni bi né scrutin amna. Waye day lolu duma tay di ko wax ni ko tax nak waye xamna né Macky Sall day ay carte motax mu fallu te ñepp lolu lañ xam. Waye day li ci nek moy fenn ba jall ndax xaliss moy falé ak fen. Gëwuma né day ay carte moko fi jël ndax dafa goré di. Kon Macky Sall est réfractaire à la démocratie nga xamné bëggut le suffrage universel peu ou prou lolu day du ko génné ci pouvoir bi il faudrait que kon ñu génn ci suñu convention pacifique yo xamné ñu contraindre ko par la force bon gré et mal gré mu mëna abdiquer lui-même mu neex ko mu nakari ko ndax badoole yi nga xamné de la trempe de Macky Sall ak Alassane Ouattara ak nga xamné et compagnie ci Afrique francophone honteusement baptisée ñom dañuy gis né la tyrannie mo fi nek ndax dañuy gis né l'issue des scrutins de pacotille ñu ko jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis né mbir mi dafa nek une simple formalité administrative qui passe nécessairement à la poste kon sunu Sénégal gi mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires nga xamné lépp lu muy def mu def ko ci coobare bopam ndax rupture totale am fi loolu lan wara def waaye nag su rajo bu mag bi dafa am des qualités immenses ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer naññe te loolu la ci véritable sentinelle sénégalaise yi nga xam ne qui s'exprime en toute logique et librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politique plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelle sénégalaise yi nga xam ne qui s'exprime à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique patriotique nationaliste bien placée qu'elle distille peu à peu dans la conscience sénégalaise pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant nga xam ne sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale ko yow bam saf te loolu kenn duutu ko jaawatle ci suñ rajo bu mag bi ndax quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine caste servile stable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur, professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place muy Macky Sall. Waaye nag suñu rajo bu mag bi fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît bu ñu dee wax dëgg reste comme jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte par devers
et contre nous tous par sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalaise yi nga xam ne ñooy wax ci kaw ñoo nekk fi ñu nekk ndax wote nañoo politikaar yi nga xam ne dañuy yore seeni këll ak di tàllal seeni loxo ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com nekk ñu fi rek di ŋàññi wala di critiquer wala di sànni ay xeer ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes tangibles et durables ndax man fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes. kon nag tey nan wax ci sunu thème tey bi maanaam sunu thème tey bi mooy spécial élection présidentielle ci États-Unis maanaam de l'échec du trumpisme au désordre des imposteurs vainqueurs béni oui Ouattara Macky Sall et compagnie loolu nañ ci wax ndax wax ci bari na ci États-Unis nañu tàmbalee ci Joe Biden élu 46e président des États-Unis Kamala Harris première dame femme noire vice-présidente moom la Biden nommé ñu bokk jikko ñooy ànd waaye li nga xam ne moo nekk ci États-Unis depuis une semaine la rhétorique trumpienne défraie la chronique, hystérise de plus en plus et polarise le débat politique et fait les choux gras de la presse américaine et internationale, cristallise sans répit les esprits. te loolu buñ ko seetloo ba seetloo ko jàngat ko ce n'est que le début et jusqu'ici et jusqu'à quand donc cela va-t-il durer encore mbir mi doone kii man ndax loo ciy seet mi ngi ci ndax Donald Trump tient mordicus mu ne mooy président moo falu waaye li nga xam ne moo ci nekk qu'il pavoise plastron et fasse des pieds et des mains muy Donald Trump le raisonnant de ne quitter bon gré et malgré la Maison Blanche le 20 janvier 2021 waaye nag on le voyait déjà venir avec ses sabots ndax depuis des mois le patriotisme du trumpisme monarchique enflammant se réduit au personnage narcissique nga xam ne avant la présidentielle da doon annoncer à corps et à cri mu ne muy annoncer son tempo selon lequel s'il perd c'est parce qu'on lui aura volé sa victoire comme chose promise chose due waaw loolu la maanaam le 3 novembre 2020 le tristement célébrissime 45e président des États-Unis ou le loser niché requinqué par son clan suprémaciste blanc mi ngi tuité quotidiennement et abondamment nga xam ne mi ngi wax de fraude massive de complot d'un système mafieux corrompu tient mordicus et balaie d'un revers de main le succès sans appel de son challenger en l'occurrence Joe Biden le démocrate nga xam ne Donald Trump signe et persiste et ce sous le fallacieux prétexte d'un vol organisé parce que dafa perte te dafa am mbetteel certes s'adjuger vainqueur est une chose mais quand il s'agit de le prouver matériellement c'en est une autre voyez l'homme du sérail numéro 1 inverse les rôles s'arroge victimaire des leurs et s'auto-convertit en résistant flegmatique refuse par devers la réalité des urnes tangibles cherche vainement une bouée de sauvetage qui ne tient que sur une ligne de crête nga xam ne et pour se faire sortir d'affaire et se croire invincible immortel et surhumain il mène une guérilla judiciaire tout azimut tendant à attirer les projecteurs autour de sa personne. Voyez, pour ce faire, sa famille et son clan, tous en osmose, se donnent de la voix et répètent mécaniquement les mêmes éléments de langage, frisant la démence. Voyez, li nga xam ne ce qui est sûr et certain, c'est qu'il finira tôt ou tard par concéder sa défaite. De ce fait,
il aura d'autres soucis à se faire que de vouloir se représenter en 2024. ndax mbir mi am na njariñ waaye d'autre part, contrairement à ce qui est distillé ici ou là, la mainmise du Sénat par le parti républicain n'est pas garantie, tant s'en faut. Rien n'est joué d'avance, car il y aura un deuxième tour le 5 janvier 2021 en Géorgie. Comme on dit, peut-on vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué? Wait and see. mbir mi loo ci seet mi ngi ci waaye rappel, Donald Trump doon traiter Haïti et les nations africaines de pays de merde. Maanaam le 12 janvier 2018 le journal Le Monde AFP nga xam ne Washington Post moo ko wax nga xam ne Donald Trump a tenu ses propos alors qu'il recevait plusieurs sénateurs pour évoquer un projet proposant de limiter le regroupement familial. Maanaam, d'après certains médias bien informés qui ne se laissent pas faire, celui qui insulte les citoyens africains et le dirigiste satellite Pantin les apprécie en même temps. Mais le même nie vertement d'avoir tenu des propos pareils. Kooku bu ñu ko seetloo ba seetlu ko, c'est du trumpisme pur et dur en chair et en os. Ndax loo ciy seet ma ngi ci ndax moom lu mu wax weddi ko ndax dëggu boppam rek ci la nekk waaye li nga xam ne moo ci nekk à contrario la bande des malfrats faquins des autocrates bénioui maanaam Massouk Alassane Ouattara gi ak Macky Sall gi ñoom dañuy jël nécessairement le dessus sur tout ndax s'accroche mordicus au pouvoir nga xam ne s'autodéclare vainqueur elle-même à tout prix avant l'heure contre l'avis des urnes parlantes ndax ci loolu lañ nekk ndax li nga xam ne moom lay fàttali sur le site internet khalimasn.com le 9 novembre 2012 dama titré woon ne Obama triomphe, les États-Unis gagnent par Ahmadou Diop. Voyez, on l'oublie souvent, en vérité, les lignes bougent dans le sens des progrès exponentiels aux États-Unis. Car malgré son impérialisme et son va-t-en-guerre, États-Unis demeurent comme un marqueur d'ouverture et de responsabilité, où tout le monde aura sa chance, un devoir comme un droit. Lolo moo ci nekk waaye quoi que l'on puisse dire Joe Biden nga xam ne depuis le 7 novembre 1972 fut incontestablement le plus jeune sénateur dans l'histoire des États-Unis, a soutenu courageusement en 1976 Nelson Mandela dans son combat légitime contre le régime intégralement ségrégationniste d'apartheid et le mouvement Black Lives Matter. Au lendemain de l'assassinat de George Floyd par un policier suprémaciste blanc, nga xam ne est jusqu'ici le président le mieux élu, qu'on le veuille ou non. Voyez, la vague bleue a eu bien lieu, contrairement à ce qu'on a dit ici ou là. Voyez, malgré sa tonalité et sa sémantique éclectique, dont il a l'unique secret par son verbatim creux, muy Donald Trump, nga xam ne et ce dans les réseaux sociaux à la renverse et à grand renfort de publicité mensongère, le misérabilisme du trumpisme suffocant qui crie aux fraudes massives et synonyme de légèreté fumante. Ndax mbir yooyu maanaam fraude yooyu mu wax s'effiloche peu à peu nga xam ne mësta reposer sur aucun postulat réel, tombe comme un château de cartes compte tenu de la détermination des 74 millions d'Américains yoo xam ne qui font corps et cause commune, notamment nag la participation dynamique des jeunes afro-américains, surtout nag le mouvement Black Lives Matter nga xam ne ci Pennsylvanie, ci Michigan ak ci Arizona etc. nga xam ne ñoo basculé l'issue des scrutins en faveur du candidat démocrate Joe Biden, élu
le rassembleur unitaire et l'ouverture, le corpus contre le clivant muy Donald Trump nga xam ne obtenir na 70 millions de voix demeure comme jamais le diviseur cataclysmique des rouges et des bleus. waaye li nga xam ne mooy li ma titré woon ne spécial élection présidentielle de l'échec du trumpisme au désordre des imposteurs vainqueurs benn wuy muy Alassane Ouattara ak Macky Sall maanaam en Afrique des nègres de service l'impunité crescendo qui est source de banditisme rime avec immoralité et impunité maanaam les deux sont nécessairement de mise. C'est la règle édictée des médiocres unifiés, tous ferrés à la charte de l'impérialisme. Ndax lu ji woo jeexul jógu fa ndax Alassane Ouattara, l'Ivoirien de la dernière heure, ou le natif de Dumbokoro, qui n'est pas à son coup d'essai, s'est braqué contre la constitution de 2016. Boo xam ne moo ko élaboré ndax moo ko bind de marbre. waaye constitution bi dane ne permet pas de faire 2 mandats présidentiel de 5 ans. Voyez, aux yeux du tyran mordant, aveugle, sourd et muet, nga xam ne dafa am ginnaaw bien protégé et par qui et à quelle fin nga xam ne selon l'aventurier Guignol, traître jusqu'à l'abîme mi ngi fulminé mu ne la constitution moo ko permettre mu briguer 2 autres mandats maanaam il veut remettre les compteurs à 0 kon kooku c'est un faussaire maanaam Alassane Ouattara fait vent debout contre un pays entier qu'il a relégué vertement au second plan nga xam ne dafa rempiler ndax s'en fout éperdument des règles les plus élémentaires de la loi fondamentale. C'est lui-même taillé sur mesure son propre score fantasmagorique de 94% et plus digne de lui nga xam ne s'auto-flagelle et s'auto-déclare vainqueur dès le premier tour. Voyez, après avoir arraché sa victoire à lui, le lâche du haut de son rang qui prétend tendre la main à son opposition nga xam ne est mise en résidence surveillée sous le prétexte fallacieux bidon qu'elle n'accepte pas les clous des institutions, ce qui est déjà fort de café ndax Alassane Ouattara ci loolu la nekkul ci leneen. waaye loolu dafa mel ni que day jox des idées à Macky Sall, l'autre malfrat dit le pédigré nga xam ne est plus connu sous le nom peu glorieux de caniche de l'Occident, bien distingué dans la cohorte des pègres de naissance des Bénioui, n'a rien à envier peu ou prou aux natifs de Dumbokro, son acolyte ivoirien de la dernière heure. Voyez, le boucanier autocrate himself, digne de son espèce au Sénégal, en a fait autant et à maintes reprises, et ce, par son kilo démesuré et source de banditisme et d'impunité. Nga xam ne Macky mi ngi obteniroon en février 2019 par le truchement de son juge militant politique interposé muy Demba Kandji, Macky Sall amoon un score de 58,77% des suffrages soi-disant exprimés dès le premier tour de la présidentielle de pacotille. Voyez, bizarrement, lorsqu'il s'agit du trumpisme endogène en Afrique des nègres de service, la tonalité et la sémantique de la dite communauté internationale de descendre d'1 degré. Étrangement, elle reste quasiment à fond ndax day crypter, ndax day adoucir son discours et joue curieusement les abonnés absents. Parle elle-même de dialogue du bout des lèvres. Ouais, quand il s'agit de l'impunité et du banditisme des gangsters, des Ouattara et compagnie, nga xam ne ñoom Alassane Ouattara dañuy agir sans foi ni loi, restent les disciples chevronnés bénioui de leur maître suprémaciste blanc ndax ci loolu lañ nekk. waaye la communauté internationale kenn du ko dégg peu ou prou ndax waaye nag les mêmes médias qui s'impliquent davantage sur l'agitateur Trump muy le trumpisme day polariser les esprits. Voyez, ils font profil bas sur le dictateur africain récidiviste par leur trahison manifeste.
Maintenant, de l'attitude de deux poids et deux mesures sur la politique sacralisée inversée et à double standard, selon la grandeur supposée des puissances et les pays des sud satellites soumis, nga xam ne sont en réalité que ne sont pas dans le registre au regard du droit international nga xam ne apparenté capitaliste ndax te loolu kat moo ci nekk leneen nekku ci ndax mbir mi doy na ki man ndax bu ñu seetloo ci Afrique ni muy doxee le trumpisme tropicalisé des parodies électoralistes se labellisent par le vacarme des coups de canon nga xam ne et par l'embastillement des opposants nga xam ne passe comme une lettre à la poste ndax en Afrique surtout francophone les médiocres serviles de référence réquisitionnent les médias d'État et privés, confectionnent eux-mêmes leur propre score fantasmagorique et s'autodéclarent eux-mêmes vainqueurs de l'heure avant l'heure. Sauf que chez l'oncle Sam, nga xam ne qui a une histoire ou des histoires, les médias libres, patriotiques, par ce courage inébranlable, nga xam ne s'il y a eu des dérives et des menaces à la démocratie, dañuy couper sèchement le micro de Donald Trump, fut-il le candidat à sa propre succession. nga xam ne médias yooyu dañuy wax Donald Trump ne ko c'est pas à lui d'imposer sa loi nga xam ne dañuy gis ne ndax ñoo wax dëgg c'est le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple par les urnes qui décide en dernier ressort waaye suñu dëkk bi leneen moo fi nekk ndax il n'en est rien puisque le peuple lui-même dañ koy saaga ndax dañ koy feere waaye nag le peuple se plie la tête baissée à la règle édictée. Alors les dictateurs pavoisent, plastronnent, agissent impunément à tout vent et ce à visage découvert font vent debout contre le peuple nga xam ne peuple bi day noppi waaye quand je martèle que le monde appartient à ceux qui ont une histoire te loolu juumuma ndax je sais de quoi je parle nga xam ne l'histoire m'a donné raison voyez cette vérité-là ne passe pas chez nous qui avons accepté la soumission face à la loi des traîtres qui imposent leur propre loi et leur propre empreinte digitale kon boo gàññi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bii di ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo bu mag bi de renommée internationale jërëjëf. Wow.